lii la ma wax de feneen fu ma mën a jëm ñi nga nag daanaka ñun waxi wolof sax war nañ ko jàng ci Cheikh Ibra wax wuy jëriñ nit damaa gis feneen fu ma mën a jëm nee na mënu ko Ibra Faal te ngaa toog fii ku fi mës a jóge da ngay dellu doon tànneef ci say bokk waaye fii kenn du fi jóge di dellu feneen di fa wuti lu baax maanaam daal masalan daal booba moom jàpp na ne lu baax ci moom la yem Cheikh Ibra ne ko du dangaa xëyoon gis ma gis nga loolu day wan ne ab murit li jëkk ci moom mooy fulla murit piir day am fulla gis nga fa mu nekk gisu fa lu baax daf fay jóge léegi xam nga baritul ci jamono ji da ngay toog fi barab naan sant wee ma fi bàyyi wala bàyyam laa toppoon wala sama doomi ndeya wala sama doom bàjjen la mun moo ko feebar xam nga kon jébbulub Cheikh Ibra rek dafa day émission mën nañ ko topp noonu di ko toj par benn mu daal di koy ne du dangaa xëyoon gis ma mu ne waaw Baye Cheikh Ndiaye daal moo ko daan nett naan sama waa ji am ful la mu ne ko waaw mu ne ko ma xëy ne la maa ngi dem nee na mu ne ko waaw mu ne kon ñaanal ma nee na sëriñ ba jéppi ma ba ñaanu njéppite la ma ñaanal te Cheikh Ibra nee na ñaanu njéppi ga ndeke ismulaay lansam la nee na yàlla tàbbi na ci biir ñaan nga ndax ñaan gu ñu mas a ñaanal nit sama ñaan googoo ci gën waaw ndax nee na boobu bu la nit masaa jéppi te bëgg la ko woon danaan la waaw baax na foo jublu yàlla na fi yàlla jublu nee na sëñ bi ne ma noonu la ma ñaanal la di waaw baax na ginnaaw da ngay dem foo jublu yàlla na fa yow yàlla jublu Cheikh Ibra nee na ndeke tax moom ñaanam nga dafa nangu fa ma jëm fa la yiw yàlla yëpp daje waxul ne yiw yàlla dafay jublu yiw yàlla yëpp fa la daje la wax sëñ Bamba muy sëñ Bamba nee na fa ma jëm ndekete ñaanam nga ñaan gu ñu mas a ñaan googoo ci gën a nangu te loolu dem nañ ba xam ne yiw yàlla yëpp ndax sëñ Tuubaa nee na ya ummu nii ridwaana min kulli wijhati fu ngërëm ni ci àdduna rek wuy sunam waaw dem na ba sëñ bind ko tey sëñ ba loolu la ko waxoon waaw léegi nag doom yi maanaam nee na sëriñ boobu ma demoon gis naa doomam yëpp di ay nitu yàlla waaye neen ba ma gisee benn doomam bu jigéen bokk ci ñu baax ñi saalixaat yi te du waliw laa xam ne du sëñ Bamba nee na doom bu jigéen doomi sëñ Tuubaa ndax xam nga sëñ Bas moom sëñ Baara sama wóllëre sama sëriñ sama xarit sëñ Bas Maguette Lo yàlla na ko fi yàlla yàggal ak Cheikh Sidil Muxtaar ku bëgg Cheikh Ibrahima ku yor melo woo xam ne Cheikh Ibrahima doy na kéemaan waaye loolu nag jombul waaw sëñ Bas daf ma waxoon ne ma Cheikh Ibrahima ma ne ko waaw mu ne ma mooy sama royuwaay Cheikh Ibrahima rek laa def muy sama royukaay waaw sëñ Bas moomu nag am na lu ma nettali ci mbirum sëriñ bi ci mbirum Cheikh Ibra te xam naa ne loolu bu demee ba ci kanam dinaa ko nettali wala sax daf maa wax ne Cheikh Mouhamadul Bachir dafa na allahu bi barakaatihi nee na maa ko laaj ne ko ndax sëtu sëñ Tuubaa bu mësta mooy yàlla nekk ci li ko war ba bàyyi ko fi ndax danañ ko mën a màndaxeek doomi sëñ Tuubaa dendale ko mu ne ko sëñ Basiiru ne ko ñooñu ngay wax ñeent fukk ci ñoom jenn doomi sëñ Tuubaa jigéen du seen morom ko mastama yàlla déglu wax bi de te nekk ci li ko war ba bàyyi ko fi tey sëtu sëñ Tuubaa jenn ñoom ñeent fukk boo ko dajalee bu ñu leen tegee ci balance yenn doomi sëñ Tuubaa bu jigéen wat leen waaw xam nga ne sëñ Tuubaa bind na gis naa fu mu bind wax ne sama doom bu jigéen ku ko denc sax ñu jéggal la jéggal saw askan waaw nee na doomam bu jigéen ku ko denc rek askan woowu ñu ko dugal waaw moo tax sëñ Moustapha Sall waxoon wax jooju wax ne maanaam seen càmmiñ yi ñoo leen waroon denc waaye dañ leen a aram waaw lay ndeysaan